بسم الله الرحمن الرحيم. مانلا again journalist فات جو ماني message بي for Senegambian musicians لين Senegalese and Gambian musicians do not try wakasi olof angale ak mandinka sauce tay mang don deglu waxtani Ousa Diallo on DSTV mo Amadou Diouf ñi ngi waxtan affaire Yaya Jame dictateur Yaya Jame ak Africa ak problem bi nek Gambia way kadu Ousa Diallo naxari nañu trop metti nañu trop ci bir hall dégalo tay Yaya Jame moy sen harit moy hariti musicien ni sénégalaise waye baxna tamit ngén xalat né yeen ak gambians ngén gambian people ngén won long time wala Yaya Jame sax ñu Youssou N'Dour ñun biñ nékkon xalal ba légui ñu ko déglo su ñëwé fi fum dem gambians yi jog top ko Ousa Diallo, the same. Do Titi, do Kumba Gaolo, do Vivienne, ak musicians yu bari. Waaye lingi Senegal, sen musicians yi ni ñoo doxale problem yi Gambia, affaire bi li Gambia metti nañu torop. Dégg la, ñun waxuñ kenn ne ngeen duggal si problème bi yow ngeen farle ñu soo leen ko mënut. Waaye si ñoo xeex suñ démocratie Gambia ñu am kilifa musiciens yi nekk Sénégal ñoo xam ne Gambiens yi buggane leen trop ñu ngi jaabante di dem ak a ñëw di duggal si Yaya Jame ñëw mel ni dara xewut Gambia loolu metti na trop du just Sénégalese musiciens yi ak Gambiens yi tamit ak Gambian musiciens yi tamit bi Abdoulaye Wade bugga change constitution Sénégal yépp a jógoon Gambia journalist yi yépp si àdduna si ñun ñëpp bugga protecte démocratie bi nekk Sénégal Youssou N'Dour jóg na wax na si foog naa gaañu na si sax ñun waxuñ ne mu dugga si problème yi Gambia waaye at least Sénégalese musiciens yi da ngeen war a respect problème yi Gambia dégg la dooleen politicien waaye Ousa ak Youssou N'Dour léegi ñooñu kilifa lañ si àdduna si lu dara xewee sax su fekkee ne sax du Sénégal su fekkee ne sax du Afrique nit ñi dinañ déglu seen cadre bi te liñ wax nit ñi soxla nañ pour ñoom ñu wax parce que léegi ñoom kilifa lañ si àdduna si Ousa Diallo ne moom pan africain la moom Bungaa bi ak Yaya Jame mooy xaritam yi waaye balaa ñooñu Gambian people ñooy sa xarit ñun ñëpp ku nekk Gambian yëpp bokk nañ si seen story yenn fu ngeen commencé fu ngeen a dem ak fu ngeen toll léegi Gambian si yëpp a ci bokk du président yi sax waaye Gambian people ñoo leen support yenn du yow Ousa Diallo du Youssou N'Dour Ousa Diallo ne moom foog mu am evidence pour xam ne Yaya Jame dictateur la Ousa du wax ne moom duy jàng duy lire duy gis for 20 years ñaari fukki at li Yaya Jame def si dikk boobu yépp man xam naa ne Ousa Diallo yow xam nga ko ñun xam nañ soo leen ñu dimbaliwut tamit si suñ problème at least ngeen respecte ñu si suñ xeex bi foog naa loolu moo war suñ diggante ñaari dëkk yi yaa ngee wax affaire yi transportation ak border bi border biñ tëj noonu ni yu bàyyi dugg na fi génn na fi fële la xari jaar rafetul soo amee xarit su fekkee ne sa président la da nga koo wax dégga
waaye di jaabante rek di jël seen xaalis ku ñëw dine di wax ne président Yaya Jammeh suma xarit la, suma xarit la. Waaw, ngeen continuer seen xarit xarit yaa bi, waaye su problème amee ngeen respect suñ problème bi. Moo war suñ diggante. Te soo ne pan African nga, Yaya Jammeh lim teg si kaw Gambian si naxar bi ñu jox ak problème gom ma ne sa tubaab yi jox nañ loolu. Da nga foog ne ñun ñu nekk si biti tubaab yi moo ñoo nax ñun pour ñu jox problème suñ dëkk, loolu du dégga. Gambian si nekk si diaspora bi ñun li ñoo liggéey yëpp ñun Gambia lañ koy yónni si suñ meññee. Yaya Jammeh lu mu am yëpp daf koy yàq si biti. $900 million la sàcc dem sànni ko fu ko neex dénca ko, mel ni moom dafa dund ba faw te loolu du am. Gambia rek mooy lor ak doomi Gambia ak doomi Sénégambia. Métti nañu trop. Soo leen a dem sa seen télé di wax affaire yi Gambia, su fekkee ne farlewuleen démocratie, at least ngeen may ñu respect ñu xeex suñ xeex bi. Waaye di dem télé di protesté Yaya Jammeh, yow nga ne Ousa Diallo ne moom gisut lu Yaya su fekkee ne gis na ko mun naa waxtaan ak moom. Te Ousa Diallo ne moom pan-african la. Pan-africanist yoo xam ne dafa am leaders yi nekk Afrique yoo xam ne li ñoo teg seen citizens yi tubaab yi sa teguñ la loolu. Loolu ban façon yi pan-africanism la? Li ñoo sàcce yépp dañ koy yóbbu dem tabax ko si tubaab yi te ñu ne ñoom tubaab yi lañ bañ? Xam nga loolu makeut sense. So ñaan naa leen musiciens yi Sénégambia, Sénégal, yéen a ngi jaabante ñu ngi leen a xool nii, waaye daf ñu métti. Élég si Sibiru, élég dina ñëw tamit, xam nga ngeen boole si loolu. Man la igéen loolu laa am pour wax ak yéen. Su ma nekkoon Sénégal, loolu su ma déggoon olof bu baax, Ousa Diallo dina debate ak yow about pan-africanism ak problème yi Gambia ak Sénégambia. Waaye di dem télé di wax ne yow gisuloo li Yaya Jammeh def, Sénégal yépp jóg, nga ne da ngaa farle Yaya Jammeh, loolu jaaduwut su fekkee ne yow kilifa pan-african nga, yow nit ñi nga support. Du dictateur, yow sa xaritiyaa bi ak dictateur bi moo la gënal démocratie Gambia, moo la gënal doomi Gambia ou Sénégambia seen dund bi. Tey loolu nga ñu won. Waaye yépp baax na, lu nekk dafa jeex. Incha allah yàlla na jàmm yàgg diggante Sénégal ak Gambia. Yàlla na démocratie Sénégal bi taxaw yàgg. Ñun yëpp loolu lañ ñaan incha allah. Gambia mi si Channel telum Fatou Diawmane. Yaya Jammeh ko ay baax dee la soto. Albe bor la, albe teki la, waati waati. Yaya Jammeh bu yàggu 2 weeks ago ak nit ñi la fetal la jël rey nit ñi, ay mool la faa wan di faamal le baab Aboulou Diel, ñoom Ousseynou Dabo paay yoo xam ne la mun nañ koo jur, jigéen yi yoo xam ne la mun nañ koo jur, ñu door leen tej leen tuuti mu rey leen ñoom ñëpp ndik lan place ak daf fa bugg a toog rek, kenn waxu dara lu dut reform lañ bugg a. Gambian musicien olal nga tan xakiloo la. Yaya Jammeh tooñaalo maliyaa tele long biko sanji mu wanga ba siiriñ andun tulu nga doroon na maa la xaajooti. Naa yàlla kumandi ay fendin di dool àlla alya donga commencé bari yàlla alon ko ay mool le faa saatee ko na fa nga mam me. Yaya Jammeh mool le sorong ay mool le faa abe mool le faa kan luwalong. Ousseynou Dabo naa la mool xëy na jeeloo ko na. Ke bakkatangol imankuu kaa la
dindingol fa kambanol fa gambia kambano bebe borla kata wula ndik nyimman sa kurungo mimbe mol bulu yaya jame nal de music play la e musician ol be almu alfalati alkana talla dindi yala katu mo jamale kala moy gambia nu musician ol alla music diata alla kuma kango nyinyata al yalla kolcho horoma al yalla kolcho muta alla music diata alla music o beteata bara la kuma kango ani ngalla fasaro nal mang hanyala al tenkung al ye dey al ye democracy kele alla sate kono al ye bob mali wol je janne ha south africa al ya je kelo koleyata bara li musician ol jele mariama keba wol i borte tela satel to fa sanji moni fen ibe yalla bankol fasa gambia musician ol ni ya jamme ko den albeni buro kanilay wa nga understand le gambia mandia andunga akal support le bari mo kurungo naka molfa ala tandi la kon tulfanamu alfaleti molle ye noma bye babu wo giwo to remandi mori all of you guys wonderful music good people good music but Allah la democracy protect it's for you guys for tomorrow I'll tell them I'll tell minu kata minu ka wuli ka ke soma ke balti nga wole soto ba mum falali I just have a few words for the Senegambian music community. Ousa Diallo was on TV today, on Senegalese TV, saying he doesn't have any witness about Yaya Jame's brutality. That Yaya Jame and Mugabe are pan-Africanists, they are his friends. And he said he's a revolutionary and a pan-Africanist himself. Very sad situation. Very backward. Very unthoughtful comments. Very heartless, very reckless. The whole world sees Yaya Jame's brutality, his evilness, jails and murders that he does to Gambian citizens. It's very sad that a musician of Ouza's caliber can come on TV not paying respect to our fight for democracy in our country. I'm equally disappointed with Youssou N'Dour too. I am not asking no Senegambian musician to come to our aid, to fight for us, to take guns for us, to do anything. No, they don't have to. If they don't want to help, that's fine. But at least they should respect our fight. They should be sensitive to our plight. Ouza, Domam, his daughter, Kumbagaulo, Vivian, all of these Senegambian, Senegalese musicians. We are fighting our democracy in the Gambia. We are fighting some very hard fights. And they are going all over collecting money, coming back, going to sleep as if nothing is happening. Plus Gambia.